asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu topp di ñu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaara, ñu ngi leen di ndokkee leen jaajëfal ci topp ngeen ñu topp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mboolem def ñu àdduna ak àllaaxira ala kulli xaalin. seen jotaayu asraar kenn ko defal seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar. tey ñu fas yéene def ak yéen jotaay bu am solo lool, jotaay boo xam ne ismul aqsam bu mag lañ ci nar a joxe, leeral ko. balaa ñu ko joxe nañ leeral leen ci istixraaj ba pare doog ko joxe. yaakaar naa mas naa koo jàngale, ak yoon mas naa leeral istixraaj waaye dolli ko leeralaat pour mbokk yi nga xam ne teewuñ ko woon, ñu ko teelu woon itam mu nekkaat ñu fàttali insha allah taala. ala kulli xaal nag leen ñaan yéen ñi nga xam ne ay gën ngeen jotaay bi ngeen abonné balaa ñoo tàmbali waxtaan bi, te bu ngeen abonné itam ngeen aimé vidéo yi, ndax loolu mooy may doole chaîne bi ba liggéey bi ñu koy defee ni ñu ko bëggee ci laayante biir ak yéen suñu kem kàttan ci xam-xam. ala kulli xaal tey ism bi ñu fas yéene waxtaane mooy ismul ahsam bu mag boobu nga xam ni amul tombo. te ismul ahsam bi di 28 huruf muy 28 huruf muy ñaar fukk ak juróom-ñetti araf. mooy ismul ahsam bi nga xam ni mag ñi dañ daan wax sirrul maktum alladi la yaktubu fi l awraq wa huwa sarihun fi jalbil arshaq wal amwal ma fi l asmaai misluhu. amul benn turu mel ni moom, tur la boo xam ne mag ñi daan ngeen wax ni duñ ko bindee ci kayit, loolu nag waxin la rek ngir am gu am solo. waaw secret la boo xam ni boo ko jëfandikoo itam doo ko bind, amul dara loo ci bind di sangoo wala ngay takk, lépp werdu lay doon. kon yaakaar naa mbokk yi nga xam ne ñu ñuy faral di laaj yoo xam ne sikkar rek lay doon, lu mel ni dina am solo lool ci ñoom insha allahu taala. ala kulli aay sirru ba am solo nag moom la yow mbokk yëpp teewlu ko, muy allahu muhammadu tam tamasu mu tam tamasu tamasu tam sama xayu ismul ahsam mooy nii bu màgg boo xam ne mbokk yëpp xam nañ ko, amul tomb, amul sin tooy, amul benn araf tomb. sirru bi nag daa nekk ismu bi dafa nekk ismu bu lewet lool, waaw boo xam ni amul ay danger insha allahu taala. waaye terewul nag ni secret bi yow ñuy joxe dana am sax insha allahu taala. yooyu yëpp nañ ñëw ci laay biir def ak yéen. ismul ahsam bi ma leen liiral sànq te mooy allahu muhammadu tam tamasu mu tam tamasu tamasu tam sama xayu. wax naa leen boo xoolee amul tomb, amul siñ tooy, am yooyu yëpp, waaye xuruf yi wa xurufuhu 27 la. xurufu 27 arafam, ay arafam dama jum naa 28 la. ay arafam 28 araf la insha allahu taala. amul itam tomb nag. adat nafsihi bi muy poids mystique bi dafa lay jox 790. waaw diglante bu baax ndax xam-xam lañuy wax te dañu koy jublu laay bind. xam naa nag istixraaj bi du ma yàgg lool tax bëgg ma vidéo bi gudd ci génn istixraaj bi, dama ci génn lu yam rek pour mbokk yi nga xam ne ñooy topp ñu doyloo ko. istixraaj bi mën nga ko génne ci bu njëkk muy allahu muhammad boo ko xoolee daf la jox 158. 158 nag ala kulli xaalin boo ko darboo ci 5 yaa ngi am 790 moo tolloo ak ismul a'zam bi. waaw ba léegi itam boo jëlee 79 mooy allahu ahad nga darbu ko ci boo jëlee 79 allahu ahad nga darbu ko 10 te 10 day adat bu am solo. wax naa ko ba tàyyi bu ci gën a tuuti rek nga boo ko darboo ci 10 daf lay jox 790 ba léegi. kon lii nekk adat bu doy waar muy 790. ba léegi boo jëlee ci alquran, comme man ñaari mooy génn istixraaj naan génn ci ismul ahsam ak alquran yëpp ci tur yàlla yi nga xam ne ay kuréel naan ak ismul ahsam ak ayatul quran. boo demee ci alquran bu ko cee génn ci jël aaya nga jël aaya bi di wa ja'altu lahu maalan mamduudan daf lay jox 711. nga dolli ci nag bii doo dara dañ ciy dolli allahu ahad. allahu ahad dem ba léegi alquran naqul huwa allahu ahad allahu ahad yooyu boobu boo ko ci dollee
boo jëlee 711 dolli ci allahu 66 ahad 13 da ngay am adadu nafsi bii di 790. ba léegi itam wa min qawlihi taala suumaalin ba léegi itam alquran la. suumaalin nag day nekk adat bu doy waar moo jàpp 777 adat bu doy waar ju bëri xamuñ am na leneen lu mu jàpp lu may bañ a tudd loo xam ni ñuy bëgg ay bayre yoo xaw a doy waar yooyu noonu ñoo ngi koy jëfandikoo 777 jàpp mun ma ko tudd fii ala kulli haal waaye am na ñu koy jëfandikoo surtout ñu koy jëfandikoo ci tool sama dund ba allahu akbar ay boobu day yàlla baax la doy waar la ala kulli haal ñu kon ne suumaalin 777 la boo ci dollee aadum daf lay jox istimaal bi maanaam boo ci dollee daf lay jox kii bi ismul asam bi boo dollee aad xam mooy 13 suumaalin 777 nga yokk ci 13 daf lay jox 790 ba léegi mooy tolloo ismul asam bi nag daa doy waar lool ànd na ak ñaan gi mas naa ko joxe yaakaar naa ci suru ma doon joxe ñaan gi donc ismul asam bi ñoo tolloo dañu leen indil ñaan gi waaye nag ci bul leen indil istimaal bi mbokki istimaal bi naka la demee ala kulli haal balaa ñoo ñëw ci istimaal bi ñu ngi sàkku ci yéen képp koo xam ne abonné ko nga abonné te it bu ngeen abonné ngeen di aimé vidéo yi ndax loolu mooy may doole chaîne bi mooy tax duñu am benn jafe-jafe ci liggéey bi ndax wax naa ne liggéey bi day am ñoo xam ne dañoo yaakaar ni waruñ di laay binte ak yéen ci yenn ismul asam bi dañoo yaakaar ni loolu ismul asam bi waruñ koo génne te nag ñun dañoo yaakaar ne am na loo xam ne war naa mën a génn ñu ci laay binte ak yéen léegi nag ñooñu bu ñuy signalé te yéen ñi itteel du ngeen def luy dooleel chaîne bi bu boobaa chaîne bi ab liggéey bi mu bëgg a biñ ci bëgg a doxee day xaw a soxe kon istimaal bi nag ñu leeral ko fukki fan lañ koy liggéey wax ma leen fukk lu doy waar la fukk may leeral xob jëmmi adad bi fukk moom dafa doy waar lool ndax fukk boo ko delloo day dellu ci 1 ndax fukk 10 mooy 1 ak 0 day dellu ci 1 te 1 min allahu waahid mooy yàlla kenn moo tax 10 doy waar waaw ala kulli haal kon istimaal bi fukki fan lañ koy liggéey ci diiru fukki fan yëpp yaa ngi liggéey suratul fatiha tamit alhamdulillahi rabbil alamin ila axi sura maanaam ba saadu jeex yaa ngi koy liggéey 79 waaw mun ko ubbee fatihatul kitab 79 ba pare nag nga doog a sikkar allahu muhammadu tamasu tamasun tam sama ayu nga sikkar ko ci 790 moom alim na si koy sikkar 790 ba pare nag nga toftal ci ñaan gi muy allahuma ursuqni maaran jasiran ajilan yaa huwallah loolu mooy ñaan bi ñu doon wax ñaan googu boo ko déchiffré adat ko par mystique doo ko jox 790 tolloog ismul azam muy allahuma ursuqni maaran jasiran ajilan yaa huwallah allahu akbar ñaan gi day ku ko diglu sax daanaka ñaan gi dong doy na ci lay jëfandikoo yoon la leer nañ nga xam ne alxuraan ak tur yàlla faataatul kitaab lay noonu nga def 79 ci diwu fukki fan bis bu ne nga def faataatul kitaab 79 indi ismul azam bi muy allahu muhammadu tamasun tam sama xayu nga si kara ismul azam bi nag 790 min ala nafsi boo paree tëjewaat ko ñaan gi allahuma arsuqni maalan jasiran xaajiran yaa walla moom 79 wax naa ñaan gi nag moo tolloo ak ismul azam bi lii képp koy def diiru fukki fan yu mat sëkk nga def ko nga xam ne wax naa ne fukk day dellu ci benn boo ko defee ba fukki mat day mel def ko benn da nga matal bu boobaa nag bu fukki matee ci ismul azam bi ci am 7900 loolu dina am na ma ci leeral ci fatiha kitaab bi nga am 790 adad ismul azam bi ñaan gi muy allahumma ursuqni maalan jasiran haajilan yaa huwallah dañ ci am 790 mu tolloo ak adad ismul azam bi ba léegi itam tolloo adadu ñaan bi insha allah taala muy poam si bu boobaa nag dafa am sarax bi nag comme ism bi dafa am chiffre 9 te chiffre 9 booy liggéey ñiy liggéey tu yàlla dëgg-dëgg xam nañ ne bu ñuy liggéey foog nga génn sarax pour li ngay liggéey gën a mën a gaaw chiffre 9 dafa 10 bu amee bu dee ñeenti 9 nag lay gën a 10 lu mel 999 wala yeneen yi nga xam ni dafay am ñaari 9 wala ñetti 9 waaye comme bi benn 9 la teewul xaw naa 10 te benn 9 mooy 790 boo xoolee 7900 itam day am benn 9 ci biir incha allah kon boobu sarax bi day génn ci 9 waaye nag yëpp ko yittewoo comme ismul azam bi day isma bu mag bu wootee xool lu mbarkel la tey ñu ngi sàkk itam kenn bañoo kii ci whatsapp bi laaj ci whatsapp bi ndax whatsapp day xat lool bu dee yu mel nii bu dee ku yàkkamte rek moom woote mooy gën bu ñu jokkee ci sunu numéro incha allah taala
day jàpp na ci moom mu barkeel la ba danañ ko jox sarax bi insha allahu taala mu nekk saraxu de boo xam ne bu ko jëfandikoo yàlla mën naa def barke ci li muy doon jëfandikoo ci ismu asam bi ba la jëm ci wàllu wërsëg ak xeeti alal yi dana ko yomb lool insha allahu taala oto yu baax yeeg ñoom ñu seen waaw kon mbokk yi ñu topp di bàyyi xel yëpp nag ñu ngi leen ndokkeel baax di la defal ci topp gi yàlla suñu borom boole ñu defal ñu topp àdduna wa àllaaxira sàpp ci yéen ñaan bu baax ni ñu ko baaxoo defee wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh